bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi cheikhul xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñi topp ci seen YouTube Ndindy Actu niñ leen ko waxe woon ñu ñëw eggale jotaay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko mu jotaayu xasida tañ tàmbali woon ko ci Jazbul Xulub ku doon topp bii jàll amoon na ab tàmbali boo xam ne jël nañ ci ñetti bayit yu njëkk yi war a tàmbalee tey ci baytu chakartuhu is xassani bi xidmatil ma xissani da xidmatin fil alani lahu wa fakka wala mi muy xasida goo xam ne neexaay bi ak yéeme gi foo ko takk weesu na ko ak xam gi nga ciy xam sëriñ bi waggar ak weg gi mu def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba teggin yu mat sëkk ngay gis ci xasida gi ak waxin wu neex ak di tudd ay ndamam kese maanaam xasida gi daal lépp dañuy wax ne lépp ci jamaal lay dox daanaka xare boo xam ne yonent bi yëpp ndam la sax waaye xare boo xam ne dañ ko caasoona sax du ko tudd day mel ne kon mbooleem nu sëriñ bi daan doxalee ak yonent bi mooy li ko murid yi di fay rek teggin yu mat sëkk akuk bëgg akuk cofeel akuk waggar ak wekk xasida gi niñ ko waxe woon ci jàll mu doon yu yéeme yoo xam ne ñetti fas yi mu waxoon ne ku ko war danañ la cëppeel aljana jës bu da cee bokk jës bu ak mawaahib ak muxaddamaat waaye bu ñuy wax ngëneel yi xasida yi am ngir nit ñi gën koo xeemeem ndax màggu xasida day firi màggug Sëriñ Tuubaa ci boppam rek ndax bu ñuy fonk xasida yi moom moo tax li ñuy wax ne alxuraan moo gën lu dul moom loolu de màggug ki ko wax la te dana feeñ ci mujjug jës bi incha allah buñ ci egsee kon niñ ko waxee ñi ngi tàmbalee ci chakartuhu sant naa ko is xassani ba mu ma jag léeg-léeg bi xidmatil maaxi ci liggéeyal aji far ji kéefër assani aji yëkkatiku ji daraja za xidmatin may aji liggéeyal lëxooñeel ko fil alani ci lu fés wa fakka tamu dog wala mii sama jëng muy wax ne maa ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo ma jagleel may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo fi jëlee ak kéefër ma di ko liggéeyal boo xam ne it bu fés la ñëpp teg nañ ci seen bët te lépp loo xam ne waroon naa tax ma am gàllankoor ci liggéey bi dox na sama digganteeg loolu yi ba du na ma ko bëggee laa koy defee kon dañuy jàpp ne sëriñ bi mbooleem lu mu bëgg a liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ba mu mat sëkk mbooleem lu ko yonent bi bëggoon mu liggéeyal ko it dara manqué wu ca moo tax mu ne wa fakka wala mii dog na samay jéng ci liggéey bi maa amu ci benn gàllankoor bayit wi nag day feeñal ne sëriñ bi nekk gi mu nekk xaadimul rasul di liggéeyal yonent bi ak jagleeg suñ borom la ci am donte nit mën naa wax ne diw xaadimul rasul la ndax xuddaam yi bari na ñii liggéeyal yonent bi bari na ndax koo xam ne salaatu ala nabi rek boo ko defee wala nga tàgg ko wala ngay dugal nit ci lislaam rek yaa ngi koy liggéeyal kon mën nga ne xuddaam yi bari na waaye ak jagle gi ci sëriñ bi am man nga ne rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñaan ci boromam ne ko kee damaa bëgg mu liggéeyal ma sun borom walide ko moom it mu jaar fi mu war a jaar ci li ñuy wax prouvé ba ñëpp xam ne moo jiitu ñëpp li tegtale nag yeneen xuddaam amoon na boo xoolee tarjumaanu midaad yi sëriñ bi mu ciy ñaan wahab li xadimihi lasi madaxahu bi hadihi al abyat fi l bahri waradatahu fi l barri maa yaxbituhu fihi kathirun min quddaamihi sallallahu taala alayhi wa sallam fi l haali wal maali bila tasalsulin wala maadatin wala cheyin yasuuni aw iduruni maanaam tarjumaan ji sëriñ bi da ciy ñaan naa ko sun borom maa ngi ñaan nga may kii di liggéeyal yonent bi
nga may ko may yoo xam ne mbooleem ku daan liggéeyal yonent bi wala mu koy liggéeyal dana ko ñee tey jii dana ko ñee bu ëllëgee liñ ko koy ñëwee tey jii nag lu fees la liñ ko koy ñëwee bu ëllëgee mennum Serigne Touba lañ gisagun mu déclaré ne ci ñuy liggéeyal yonent bi ëllëg ci la bokk te loolu li tax mu mat a taxaw mooy xidma maanaam liggéeyal yonent bi Serigne Touba da koo jàppe woon ak jaamu yàlla wallahi rabbil alamina inshaahu bi xidmatil haadil amini abuduhu moom nee na liggéeyal yonent bi ci laay jaamu yàlla ñun liñ xam nag mooy jaamu yàlla gu ne day am délai boo xam ne buñ fa àggee suñu borom day taxawal yëpp daan ne jaamu yàlla weesu na faye des ñu tudd ko yow mu diin bisu fay ba kon nag buñ demee ba bis boobu am ci koo xam ne ca lay tàmbali liggéeyam kon loolu du lu xel mën a daj dañu xam ne laneen la ak genn jiitoo ngoogu waaye ñu gis ne moom sëriñ bi ci boppam bi muy tàmbali nekk xaadimu rasul ci at mi fi Mamour Anta Sali jógee mu déclaré ne maa ngi jaayanteeg yonent bi ci di ko liggéeyal maam di ko xidmaal at moomu ba ni mu fi jógee lim fi def ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ne moo ñu tax a jóg ñu di ko lim day gën a wane ak ñàkk moroomam ci wàll yëpp saahir ak baatin waaye lim ci waxal boppam ne jiitu na yeneen xaadimu rasul yëpp da ciy doy sëkk ndax day wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi maa wana an mislihi kull xadim maanaam képp koo xam ne jàpp nga ne yaa ngi defal yonent bi lu mel ne li ma koy defal rek maa ngi lay wax ne teel a la jug ci sa xalaat yooyu doon naa xaadimu rasul boo xam ne kuy jéem da nga lot kuy jéem mel ne man da nga ci lot loolu nag léeg-léeg nga gis ci réew mi ñuy wax ne diw sax Serigne Touba wax na ne dem naa ba xam ne moom mii mooy xaadimu rasul ah kay Serigne Touba nangu ne ay xuddaam yu bari am na waaye moom li muy wax day jéggi ñooñu jéggi na réew jéggi na continent jéggi na sax ay génération moom day wax ne ña dëkkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëkk biir këram mu naan leen def leen ñu def naan leen bàyyi leen ñu bàyyi ñooñu dem naa ba tolloog ñoom mu mel ne da ngaa dar sa gimiñ mu ne la far naa leen raw kooku da ngay gis mën nañ cee tudd ka ca gën a siiw donte ñu bari lañ woon Abdullah ibn Mas'ud ak ñu bari Bilal ci la woon ñu bari lañ woon waaye boo nee Anas moo ca gënoon a siiw ndax ba muy am fukki at lañ ko joxoon la ko yaayam indi jébbal ko yonent bi mu dëkk ci këram di ko liggéeyal kooku yi la sëriñ bi wax ne dem naa ba tolloog moom ci ni mu taqoog yonent bi ak di ko liggéeyal mu naan ko defal mu def mu naan ko bàyyil mu bàyyi mu mel ne da ngaa dar sa gimiñ mu ne la barraanil xudduus min kulli danas wa inda xayral xalqi jaawastu anas jéggi naa ko di wéy kon loolu bu ñuy wax ne moo raw mbooleem ku mas a liggéeyal yonent bi xel demut sax ci réew mii ñu nekk xel demut ci Afrique xel demut ci ay génération xel day dem direct ci diggante yonent bi mu fi dund ba nim soobee sun borom ku mel ni moom ci liggéeyal yonent bi amut te mës saam bayit woowu nag bayit wi nag day loo xam ne maanaam mën nañ cee wax loolu rek waaye waxtaanu boppam la ndax sëriñ bi baat bi mu jëfandikoo maa ngi koy sant moom mi ma jagleel ma nekk xaadim rasul kon dañu xam ne ak jagleeg suñu borom am na nga gis waneen bayit wu muy wax ne mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim liman lahu fadlu yadum wasaanani fii xidami maanaam moom moo ko jël suñu borom moom moo ko jagleel mu féete kaw mbooleem ku mas a liggéeyal yonent bi wala nga nar koo liggéeyal kon day mel ne sëriñ bi feeñal na ci bayit woowu loo xam ne mënee su ko waxtaan ci benn jotaay ngir mu bañ a jël sun waxtu rek mën nañ koo tënk foofu daal ni sëñ bi lim jubloo wax ci sunu déggin mooy ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne jagleel na ma nekk xaadimu rasul ba noppi ma di ko liggéeyal liggéey bu fés maanaam ma di ko liggéeyal lu ne fàng loo xam ne ñëpp koy gisandoo waaw te lépp lu nar a dox sama digganteeg liggéey boobu yi far na lool yi ba mu jeex lëxoo ñeel na ko moom yàlla xitaab yi sama wàqante daa yaa mbir mu may aji ñaan waaye nag maadiyan mbir mu may aji wéy bi maa yu xibbu ca lam bëgg waxaada ta mu wommat lii ñeel ma axraad yaa samay xéemam téef zaadan mu di ab yóbbal li daaril karimi jëm ci kërug tedd nga ga muy aljana mu ne maa ngi wëlbatiku nag di wàqanteeg sama borom di ko ñaan di ko ñaan moom suñu borom waaye bala ma koo ñaan nag may fas yéenee wéy ci lim ma tànnal bëgg ko ci man ci lool rek laay nekk te suñ borom moom mii may wëlbatiku di ko ñaan nag mbooleem samay xéemeem téef mbooleem lu ma bëgg rek
defal na ma ko ba mu mat sëkk mbooleem lu ma bëgg mu doon ab yóbbal boo xam ne maa ngi ko jëmee ba aljana lan laay waqanteeg moom nee mu ne ko yaa rabbana yow sunu borom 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 uskur yàlla na nga dollee sant nag saxayanaa sunu ay jëf bil muntaqa ci daraja yi ku nu tànn ka al muxtaram ku ñu wormaal ka nee na mu daal di wax ne sunu borom maa ngi lay woo daal di koy woo juróomi yoon daal ne ko maa ngi lay ñaan nga dollee sant sunu jëf yi nga xam ne ñoo ngi koy jëf ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo gi mu woo sunu borom juróomi yoon nag mën nañ cee bañ a taxaw ndax gisaguñ benn riwaaya wala benn nettali bu ko sëriñ bi leerale wala muy wax lu ko jublu waaye dañuy gis xasidaam yu bari mu ko ciy def mën ngaa lim xasida yu bari yoo xam ne bu ciy woo sunu borom da koy woo juróomi yoon te léegi-léegi nga gis borom xam-xam yu maanu ñuy wax ne kuy woo sunu borom ci lafsu rububiyya muy rabbana nga di ko woo juróomi yoon faaw sunu borom wuyu la faaw sunu borom nangu sa ñaan ñooñi di wax loolu nag ñi ngi ko tegtaloo ci mujjug sóoratu Ali Imran bi sunu borom di wax foofu dafa jëfandikoo baat boobu rabbana gi juróomi yoon ba mu jëfandikoo baat bi rabbana juróomi rabbana da koo tëjee ci aayab fastajaaba lahum da ko woo juróomi yoon daan ne sunu borom daal leen nangul sunu borom daal leen di wuyu ca lañ doon naan mooy fi ma wax alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi ne rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar rabbana innaka man tudxili naara faqad axsaytahu wa ma li zalimina min ansar rabbana innana samicna munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu al mi'ad ba mu ko waxee juróomi rabbana yi jeex mu teg ci fastajaaba lahum rabbuhum kon loolu ci la borom xam-xam yooyu sukkandiku ba ne ku woo sun borom ci lafsu rububiyya juróomi yoon yu taftaloo fastajaaba lahum sun borom faaw mu wuyu la waxuñ ne nag loolu la ci sëñ bi jublu waaye gis nañ ni sëñ bi di ko jëfandikoo ci lu bare bari mu wax ne lil mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam ma amtidaahi kulla aam rumtu min al mukarrimi boo koy firi da ngay jiital wax ne rumtu sàkku naa min al mukarrimi ci yàlla muy aji terale lil mustafa ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam allasi mi nga xam ne turaam def na sàkku lahu ñeel ko lan laay sàkku ci moom salaatun julli wasalaam ak sëlmal wala nga ne salaatun dolli xéewal wasalaam ak dolli mucc maa ngi koy sàkku ci yàlla mu defal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa am ti daax yi ànd ak man nag danaa farewoo di ko tagg kullaxam at mu ne wala bayit bi da ngay wax ne rek maa ngi sàkku ci yàlla muy julli ak a sëlmal maanaam muy dolli xéewal ak mucc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye man nag ci sama wàll at mu jot sasoo naa ay tagg yoo xam ne dama koy jëmale ci moom loolu nag da ngay gis ne am na yeneen bayit yoo xam ne day wax ne at mi da koy xaaj ñaar di ko tagg ci juróom-benn weer yi di julli ci moom juróom-benn weer yi waaye ñaar yëpp nga gis ne xidma la maanaam liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñooñu ma doon lim léegi am na ci ñoo xam ne liñ féete woon ci kër yonent bi mooy di ko tagg kese te ñooñ dañ leen a boole woon ci liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis ne sëriñ bi am na tàmbuli xasida goo xam ne day wax ne sasoo naa warlool naa ci sama bopp at mu jot ma di ko jox ay bayit yoo xam ne ay tagg lay doon kon noonu ngay firee bayit bi rek muy lil mustafa allazi turaam lahu salaatun wa salaam ma am tidaahi kulla am rumtu min al mukarrimi ñetti bayit yooyu defe naa doy naayam ba baneen jotaay ndax niñ koy waxee rek xëy na ñi nga xaw a guddal waaye dañ ko bëgg a def muy buntub gëstu boo xam ne mbooleem kuy déglu waxtaan bi dana la jox ab départ boo mën a tàmbalee sab gëstu ndax doonul ne ñun dañoo xam li sëñ bi jublu wala ñu gëstu ba xam wala yu mel noonu waaye dañuy joxe point yoo xam ne nit mën na cee départ ba gëstu ndax day tax rek nit ki gën a xeemeem mbindum sëriñ bi gën koo fonk gën cee gën a gëstu te loolu njariñul kese la incha allah ñoo ngi daaneel foofu kàddu gi di ñaan sunu borom
dolli ñu tawfeex ci liñ bëgg dolli ñu ndimbal ci sëriñ bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.